entretien bi spécial la ñu am ak tey le docteur des docteurs laa ko tuddee docteur Abdoulaye Diallo mu am teewaay bu rafet boo xam ne nii dalal nañu ko tey fii ci biir këram ñu war a waxtaan ak moom docteur ñu ngi lay nuyu di la ziar. di la fay mon frère sëñ Saliou di nuyu yar gi nekk ci yow di nuyu teey bi nekk ci yow. di nuyu nite bi nekk ci yow di nuyu ki nga àndal di Samba Sow. di xale bu yaru tamit macha allah. bëgg liggéey xam boppam xam fu muy teg tànkam maandu. rafet jikko rafet xol macha allah. ne ko nag mu fexe ba am gel nag amagul benn gel. waaw jot na nag ñu takkal ko. daa am gel parce que boo amagul gel duñ ko ne takkal jabar. daa am d'abord gel. yooyu rafet nga sow. ba pare am nga ay rasta. ba pare mën nga solu. bu dee ngóore bi mu manqué nga ñëw mu faj la. ah parce que man da nga maa jaaxal de. yàlla baax na. Wally Médina lañ ko tuddee moom Samb. mais docteur. tey dañu am benn entretien bi spécial boo xam ne moom la ñu war a dew waxtaane mooy jigéen bu amul doom. te mu bëri léegi trop ci société bi. ñu nekk ñi ngi daw xamuñu fan la ñu war a jox bopp. moo tax tey ñu war a indi sujet bi teg ko sur la table ñu war koo waxtaanee nga war a jox nit ñi ay solution. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأولين اللهم صل على سيدنا محمد سيد الآخرين اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين اللهم صل على سيدنا محمد في الملائكة إلى يوم الدين waxtaan bi ñu waxtaan yàlla na njëriñ jigéen ñi yëpp surtout jigéen ñi mun fexe ba am doom. dinañ leen jéem a laabee biir li njëkk d'abord mariage kenn waxu ci am doom force. deuxièmement Sénégal yi bu ñuy fàtte ne doom yàlla moo koy créer. du ndey du bàyyi. dëgg la. nit ñi mënuñu ne ay jullit lañu jigéen ñëw sëy yéex am doom ku nekk di wax à côté. bu leen fàtte ne yàlla mooy sàkk tëdd rek indiwul doom. nit mun na tëdd 23 jours sur 24 bu dee jigéen bi 4 jours lay gis règle parce que cycle jigéen 28 jours la mun nga tëdd 23 jours sur 24 c'est-à-dire nga tëb benn fan doom bañ fa am parce que jigéen benn jour rek lay ëmb. cycle bi yëpp benn jour rek lay ëmb bu dee cycle 28 jours la 14e jour bi rek lay ëmb beneen bi moo tax c'est important léegi bu ñuy takk sëy góor ak jigéen ki ñuy takkandoo wax dëgg yàlla mu teew ci jàkk ji. muy teew ci jàkk ji. ah waaw parce que ñoom moom xutba bi du ci jàkk ji sax ci ëtt gi parce que jàkk wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada kenn waru fa takk sëy amuleen benn droit di toog ci jàkk di naan Abdoulaye Diallo mooy ñaan si diw après kii jàng farisa dafa ne may naa diw xam nga. tuur yooyu waruñ leen tudd ci jàkk parce que wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada dégg nga bu baax. ci ëtt la ñuy takkee jàkk mën nga saa takk see ci biir oto nii toogee ni mun naa la may sama doom. te dagan na Samba soo nekk seet jeex na waliw bi yow mii di ñaan ak seet jeex na. takk ka yomb na càng baa ngi ni 5 charte lañ wax ci sëy bi ci manqué sëy bi amut nañu bàyyi maslaa yi ñaar ñi nañu bëggante jigéen bi na am waliw bu koy mayee càng bi na teew. wali bi nag ak seede yi même partie la càng na teew góor ki tubéem dafa war a dëgër. dëkk dëkkaale wodd dundal charte mariage baa ngi
moo tax maanaam ku ñaan si sama doom ma ne ko mbaa yaa ngi mu sëgg fii la toogoon sax man ma toog fee ma ne ko mun nga def ñetti yoon sama doom bi ñëwul foofu pour ceeb ak diwlin de bu dee loolu moom xam naa sama dépense gën sa dépense waaw nekk France bëgg sama doom di wax ak moom WhatsApp mu suñu gisee ma ne ko déedéet da ngay dagg bii nga ñëw gis ko nga doog a ñaan waaye nekk foofu di ñaan doom WhatsApp loolu mooy lan je suis pas dans ça. Bref donc bu couple bi demee nag ñun Sénégal li ñu baaxoo bu ñu demee ba 6 mois gisuñu ko jigéen kii di wocc wax ji commencé wax ji rek déjà cat la te cat baaxul ku nekk di wax te li ñuy wax yépp seen yoon néew ci couple bi bu amee doom amaluñ leen doom jabar ji bu amee doom du pour yaayu jëkkër ji du pour baayu jëkkër ji du pour yaayam du pour jëkkër du pour baayam pour ñoom ñaar la bu ñu amee doom kenn du ñëw indi 100 000 francs ne dund leen xale bi keneen amul droit joxe tuur ku dul baay ak yaay léegi lu ci seen yoon bu demee ba 1 an voisins yi commencé bu demee ba 2 ans quartier bi yëpp bu demee ba 3 ans mbokk yi xarit yi àndandoo yi am di jàmm yi am di musiba yi ñëppay wax cat boobu rek mën na la tere am doom parce que ñëpp xam nañ cat amul lu mu mënul def ci doomu aadama léegi nag selon l'Organisation mondiale de la santé 70% ci cas yi couple yu mënul am doom problème bi ci ku góor ki mooy am problème ci naka maniw bi moo dul baax maniw moo dul baax yow yaay dangaa am siti mu leer na ne balaa ngaa am doom bi dangaa amoon siti boobu sa doom mun na ko doon wala yow mi yaay sax sa yaay wala sa baay amoon na siti yow donc xam nga sa doom bi toppam siti da koy dal moo tax ñu naan toppam siti mais siti bi rek mun na yàq sa maniw doom nga toog di gaaruwaale ana yaay ak gaaruwaale gorom xanaa kay sa naqaru goro moo war a nekk sa naqar yow mi yaay sama yaayu jëkkër yow boo ma suturaal ku ma suturaal lay ndeysaan yow mi yaay sama yaayu jëkkër yow ko yaa war a jàppale man mii sa jabaru doom nga encouragé ma toog sama sëy mais yow yaa may ŋaññi di ma sandi ay parabole mel ni yow dangaa baax mel ni yow yaa gën sama yaay wala yow mel ni yow mii sama yaayu jëkkër mel ni yow yaa ma gën a jub boo juboon doo wax ci man lu ñaaw boo baaxoon doo ma gaaruwaale ndaxte jullit du gaaruwaale te ku baax du gaaruwaale jullit day maandu surtout ci say jàmbur te yow mii sama yaayu jëkkër yow laay sëyal damaa ñëw ci kër gi pour yow li saf ci man yaa ko xam wala sa doom moo ko xam wala foog nga ni sa doom li may dundalee man daf maa ump ba sama kër baay amul ceeb ak diwlin bii may togg fii lu tax ngay dugg ci sa yoon nekkul yow mi goro dox noppi te pire yaay ji mel noonu yëpp seen doom yi ñoo am problème man am naa benn xale bu jigéen bu doon ñëw ci man di faju yaayu jëkkër ji daf ko sonnal di ko gaaruwaale night and day guddeeg bëccëg te xamul ne doomam moo am problème mu ngi fee ci Italie toog d'accord doom ji xam na loolu jabar ji xam na loolu noppi rek ndeysaan di sutural jëkkëram ndeysaan di yow donc sa jabaru doom moo la gën a mën a sutural sa doom donc doo noppi bis bi ñu la waxee dëgg dootoo génn sa biir néeg te loolu dafa bari cas yu mel nii siti day yàq maniw góor bari na ay góor yoo xam ne dañoo am azoospermie ñii am asténospermie ñii am oligospermie ñii am tétranospermie ñii am nécrospermie
wala boog sax am na ñoo xamante ne ñeent pathologie la ñuy dajal AOTN azo oligo tétrano nécro li gën a bëri sax OAT la oligo asténo tétrano mais dans de rare cas surtout ñi nga xamante ne France la ñuy yónnee France parce que France j'ai beaucoup de patients là-bas ak Italie ñi dañuy yónni seen parents yi rek dañ jëlal seen i garab ñu bëri ñoom foofu OATN bi la ñu am 4 pathologies mais Sénégal moom c'est rare ma gis fii OATN 4 pathologies 3 pathologies lay gis wala azoospermie kese wala oligospermie kese loolu siti moo koy def moo tax ñuy faju lu yàgg du ñu wér léegi fajkat yi dañoo dem ci fajkat yi ba découragé fajkat yi dañoo rëy lamiñ yow ngay ñëw télé di bëgg a defal sa publicité bopp di indi sa ay examen ay résultats yu jàmbur di wane ay papier kii nangam million la amoon fii am na million nangam yëpp ay fen la rek parce que képp kuy ñëw di indi ay firnde xam nga yow déggoo gis nga ku déggu même buy wax jarul muy waat ku wax dëgg du waat moo tax genre libanais yi booy wax ak ñoom boo waatee rek dañu naan kii fenkat la waat nag ñun suñu culture la ni kuy wax dëgg lu muy waat kilifa bu mag bu ñëpp xam ne kilifa la respectueux kooku buy wax jar na waat soxla na waat day wax rek noppi di nga wax ak sa doom di naan billaahi gis nga lii ak lii moo am tey marché ba doo wax ak sa doom di waat kilifa du waat boo waxee rek dañu xam ne dëgg la fenkat moo soxla di waat pour convaincre léegi nag am na ci ay góor yoo xam ne dañoo am varicocèle ay grade la varicocèle mooy lan xóor yi ñoo am feebar d'accord ba nga xamante ne fi ñu war a reproduire sperme bi yu yëpp feebar bi da ciy joué d'accord am na bu grade 2 am na grade 3 comprendre nga actuellement kenn opéré ko da ngay ñëw rek ma jox la garab nga naan ko 4 mois wala 5 parce que ça dépend ci grade yi nga naan mu seey macha allah boo paree nga defaraat maniw bi nag xoolal par exemple boo amee problème varicocèle am problème maniw boo ñëwee ñooy njëkk a def mooy raxas sa biir jox la varicocèle 4 mois wala 5 mois chaque mois nga ñëw jël boo paree ma jox la garabu siti pour préparer ni may faje sperme bi léegi yow nga am varicocèle am problème maniw nga dem ci benn fajkat mu jox la garab pour am doom nooy wéree pourtant am naa garab stérilité mais boobu doo ko jox koo xamante ne dafa am problème te kooku pour jigéen la jigéen boo xam ne amul benn problème jëkkëram amul benn problème mais am na ay jigéen yoo xamante ne elles ne sont pas fécondes day am si jigéen effectivement comprendre nga ñooñu la ñuy jox garab yooyu fekk amuñu siti amuñu fibrome amuñu kyste amuñu trompe bouchée amuñu dara amuñu polype ñooñu nga jox leen garab stérilité moo gën a gaaw fajkat yi daa bëgg sax lu gaaw donc pour te dire que faju maniw nag képp ku koy faju il faut nga patient doo kenn mënu ko faj rek ci 1 mois ce n'est pas possible ba pare ñun suñu aada dañuy naan bu dee da ngay lekk gerte sa maniw day renforcer wu ce n'est pas vrai kon gerte kem ku koy lekk du renforcer maniw gerte baaxul sax ci ku am problème maniw parce que da ngaa amee siti te siti bëggul gerte bëggul thon bëggul jën bu ñuul de c'est la première fois man de ñun ñu ngi si woon tuuxi duna docteur déedéet gerte kemb dañ koy bàyyi dégg nga bu baax dañ koy bàyyi da ngay bàyyi soow li nga war a jël kay mooy coco su ma la nee gerte nag da nga koy bàyyi même noix d'acajou da nga koy bàyyi noix d'acajou ñu ngi koy waxee ci wolof sax darkase da nga koy bàyyi cacahuète yëpp ngay bàyyi dégg nga de parlant de gerte gis nga xobu gerte yi moytu leen di ci dégg moytu leen di ko fubal moytu leen di ko foowee
moytu leen même seen xar yi ngeen fay sotti ay xobu gerte pour mën a xam nga non dañ koy sotti foofu pour mën a bu tawee pour mu bañ a am an quoi baaxul di dëgg ci xobu gerte day umaati. sëriñ yi sax seen biir dañuy dóorante ci yooyu naan jëlal juróom-ñaari xobu gerte nga def sa suufu sa jaar pour nga am ay nit billahi boo ko defee na la. bref ma ñëwaat ci léegi problème góor kii di wax naan léegi mun nga am problème épididyme canal déférent vésicule séminale wala testicule wala varicocèle wala sperme comprendre nga parce que góor bu nekk soxla nga entre 50 millions et 120 millions de spermatozoïdes pour mun a am doom boo inférieur à 50 millions de spermatozoïdes munoo am doom et pourtant même boo amee 1 milliard munoo ko am nag parce que 180 millions la yam 200 millions point même boo amee donc 120 millions benn spermatozoïde donc mooy dugg ci jigéen bi mu am doom asténospermie mooy walax jaan yi tayal oligo mooy motul azo de nécrospermie dañuy gaaw a dee léegi nag jigéen ki li ko mën a tere am doom dafa bëri comme jigéen rab mënu ko tere am doom ku ko wax day fen rab mënul tere am doom jigéen ñi naan ay kon soo ëmbee rab bi tuur ko rab daa mën a tuur rab daa yor loxo daa yor tànk yooyu la ñu wax de docteur rab fu muy duggee ci nit yéen da ngeen yëpp seen bopp xeeb seen bopp fan lay duggee xanaa rab Sénégal rek la am bizarrement mus ngaa dégg brésilien ne la dafa amee rab wala nga def seetaan daf ko dugg mus ngaa dégg français ne la dafa am rab wala seetaan dafa dugg mus ngaa dégg américain wax loolu déedéet xanaa loolu Sénégal rek la am kon kan moo créé rab Sénégal man tamit docteur loolu jaaxal na ma. vous êtes malade yéen da ngeen yëpp yàlla wala yàlla fi mu la ne wala qad karramna bani aadama wa hamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tabdila dañu fa ne yàlla dafa xeeb doomu aadama laa ilaaha illallaah fu muy duggee sax yow dara mënul dugg ci à part sa bakkan ngelaw yàlla bi nga ne ngelaw seytaan luy seytaan kooku mës a gis kooku mës a gis seytaan mooy nit yi dina ngay gis léegi ñaari nit xeex fii ñu naan seytaan moo leen boole ana seytaan ñoom la seytaan c'est du négatif tout ce qui est négatif wala nga wax ko mauvais esprit xalaat yu bon jëfin yu bon dégg nga wala déggoo léegi loolu du muy yàq koy ëmb bépp jigéen buy ëmb muy tuur ñuy naan ay rab la billahi dañuy fen siti mooy tuur ëmb siti du ci kaw yaram bi de loolu conséquence siti la siti ci deret lay nekk wax naa leen une fois dégg naa benn waaye di naan hémorroïde day tere am doom day fen hémorroïde ça n'a rien à voir ak fi doom di jaar hémorroïde biir la intestin jëm ci rectum bi point fii la yem bu nekkee ci yoon nag mu jox conséquences yu bëri mooy yaram bi di diis ngay tay lu bëri boo nelawee doo yeewu ndigg bi di métti bopp bi di métti bët yi di lëndëm xam nga tànk yi di tàng ci suuf voilà nombril bi ba fii di métti mais ça n'a rien à voir avec l'appareil génital dëngam bu baax hémorroïde feebaru anus la feebaru rectum la
feebaru intestin la à partir du côlon jusqu'en bas on dit ça les hémorroïdes mu génn wala mu nekk interne siti mooy tere nit am doom c'est-à-dire siti day tàngaloo sa deret ba même boo see ndox bi day génn parce que day mel ni bool boo xawma beurre boo def ci poêle bu tàng même siti boobu mooy yàq ma ñu góor bi moo tax tubaab xamu ko moo tax amul kenn ku la mën a ne mën naa faj mën yomb ba mu am nangami million fekk mënoo faj siti ce n'est pas possible léegi ku jigéen ki bu amee siti ni mu koy xamee mooy nopp yi day réer wala di xasan bët yi di xonk parfois wala karaw bi di ruus parfois wala yaram bi di xasan parfois wala du am plaisir sexuel wala jëkkër ji bu ko jegee même moom bu sentir yaram day tàng jëkkër ji sentir ne yaram dafa tàng trop foo nga xam ne sa jabar daa am siti léegi siti boobu day perturber say règles aussi mën nga gis 2 fois règle ci mois bi wala toog 2 mois doo gis règle wala toog 6 mois doo gis règle wala nga gaaw a am ménopause. mais siti dafa dangereux hein. trop dégg nga bu baax. siti mooy wow lu yëkk sax ba nga am arthrose. dëgg naa kenn di naan hémorroïde day indi feebaru yàq day fen saa yi dañ may déglu mais duñ ma dégg samay communication la ñuy jël ci man la ñuy concentré wu bay tudd saa ay colopathie bu ma ko ne luy colopathie xamu ko. li ñuy dégg may naan siti day yàq ëmb day tra am doom mu juum dem naan hémorroïde parce que man kuy dégg sama waxtaan boo waxee rek damay xam. comprendre nga bu baax. mu ngi mel ni am na benn sëriñ xawma lan Saalum xawma doomu lan Saalum man ak chametiens rek la fan buy wax sax ñun lay toppandoo waaye moom fenkat la parce que day seet di wane suuf di fay nit ñu koy defal publicité di naan sëñ baa ngi nii pënkal baa ngi nii di dem ci ay garab di ci yëg mel ni ab dof loolu di yëfu sëriñ. sëriñ dafa am fajkat dafa am sëriñ ñaan lañ la wax te na nga yemal sa bopp nga xam ne yow yaay nangu ñaan jaam dong nga te balaa ngaa nekk sëriñ day fekk nga mot jaam nag mooy ko suufil boppam yow yaa ngi nii di réyal ay yére di waxee dënn di wane oto di wane ay kër nga naan sëriñ nga doo dara doo tus dañ leen naan sax filmer sama oto yow mosaa gis ma ne la filmer samay oto te ñoom ñëpp li ma yor ci ay oto yoruñu sax boo divisé par samay oto par 10 amuñu ko xaajul te ñi ñuy dawal sax man du ma dawal ay Ford Escape laay gis ñuy dawal ak ay Hyundai yoon dinaa yéeg ci yooyu ay Hyundai ay Ford Escape yi man dinaa ci yéeg ay Peugeot ay Renault man dinaa yéeg ci yooyu ay Citroën borom kurus nga xam ne kurus lu mu mën xeeru jamaa sax mënu ko sëriñ soxla na sax di publicité di dem ci télé wala di dem ci YouTube sëriñ sa kurus bi lu mu lay njëriñ sirru kaaba baa ngi fa wér ko wax de finance rek boo ko wér 70 fois nga am clientèle comme sëriñ nga sëriñ dafa am comportement bu ñu ma adopté dañuy gis ñu ñuy toog ci ay fauteuil ñoom tam ci fauteuil bureau quoi ñoom tam ñuy créé bureau. Chamé Cissé il est éloquent Chamé Cissé nañ ko moytu parce que Chamé Cissé aarif billahi la ba pare ñeme wax mën a wax et il ne triche pas bi mu nekkee kàccoor dafa jàkkaarloo ñëpp ne kàccoor laa ne pax bi mënuma ko bàyyi kooku il est concret kooku wonewul lu mu nekkul te bàyyi fu sëriñ ne moom xaw ma garab boobu muy jaay pour ngóor ne moom loolu lay jaay
pare na ci bu demee nag ba nekk posture di ñaanal nit ñi moo toog ñaanal nit ñi man de dama ko fan dafa mën defante waaw góor noonu lay mel mën wax man damaa rëcc li mu demee ba Amérique xaw ma ko il communique bien xam fu mu jëm nag lu mu def nag moo ko tey léegi toujours revenant ci stérilité femme bu lii yëpp weesoo cité bi bu cité bi weesoo am na lu ñuy wax fibrome waaw am na lu ñuy wax myome am na lu ñuy wax kyste am na lu ñuy wax polykyste am na lu ñuy wax polype am na lu ñuy wax trompe bouchée lii yëpp day nekk ci jigéen xanaa kay doo am yi benn ci yii ay fibrome ay myome ay kyste ovaire polype ñëwoo ma faj ko ba pare nga ñëw rek ne ma jox ma garab am doom du ma la ko jox parce que doo am doom tu n'es pas en posture pour am doom d'accord il faut nga ñëw d'abord boo amee fibrome nga faj fibrome boo amee kyste nga faj say kyste boo amee polype nga faj ko boo amee polykystique nga faj ko boo amee infection nga faj ko trompe bouchée nga faj ko trompe bouchée par exemple dañuy dem ñu duggal leen ay affaires yu méttee ba deuxième rendez-vous du ñu dem dañ ko sañ man na nga ñëw nga naan garab man duma sax laal jigéen nii dooma sax nuyu boo ñëwee ne ma rek aw ma doom da naan damal indi ma sa échographie boo ma ne defar naa ko ma ne teg ko fii boo ëppee 3 mois ma ne dama daxaat xam nga lu tax boo ñëwee mesure fibrome bi nga may jox boo ëppee 3 mois mesure boobu day yokk te fibrome 40 000 lañ koy fajee par weer waxuma traitement bi 40 000 de parce que ay weer nga koy faj léegi am na benn diamètre booy toll 3 mois la bii 4 mois la bii 5 mois la bii 6 mois la bii 7 mois la mun nga nag boo ñëwee premier jour indi échographie mais xam nga am nga fibrome da ngaa fàtte sa échographie wala bi nga ko defee ëpp na 3 mois ma ne la acca mun nga commencer jël sa benn mois 40 000 nga raxasaale biir bi 15 000. ma ne la boo demee boo naanee 3 semaines wala 2 semaines demal nga defi échographie déjà boo demee defi échographie sax am nga chance bu doon dem la doon faj 6 mois boo moytuwul 4 mois ngay faj parce que biir bi nga raxas ak garab bi nga commencé naan day wàññi encore volume bi. d'accord léegi boo demee ba faj lii ba pare nga doog a nag jël garab am doom léegi bu dee couple bi ñoo ànd ku góor ki moo am problème ku jigéen ki amul problème demee naan ku góor ki commencé sa faj bu dee da nga am varicocèle ñu faj varicocèle bi ba pare bu dee amoo varicocèle wala nga am varicocèle ak problème maniw ma ne fajal varicocèle boo pare ñu faj maniw bi boo commencé 2 mois ma ne sa jarabar na jël garabu siti comme ça bu jëlee garabu siti day teel a ëmb bu ëmbee mais yow nga continuer sa traitement wa ila amoo problème varicocèle mais problème maniw rek nga am ma ne sa jël d'abord raxas biir ak siti après yow góor ki nga ñëw jël sa spermatozoïde 2 mois wóol parce que 6 mois ngay faju sa jabar ci 2e mois bi mu jël siti comme ça nga mu ëmb yow nga continuer sa traitement boo ko arrêté nag boo soxlaatee doom da ngay reprendre encore à zéro xam loolu jaru ko léegi nag bu dee couple bi kenn amu ci problème gisuñu dara c'est pas possible y a problème foofu nag la gars yi di leen nax parce que boobaa day fekk lu leen di faj lu yomb la ni gars yi duñ ci addu ci seen chaîne yi la ñuy gën di basé wu ay rab la ay nii boo moytu sax sa jabar buy dem si ñoom ñu tëddee ko
parce que ay kàccoor lañu billahi ay kàccoor lañu c'est vrai yow miy góor sax boo demee ci benn fajkat nga gis néeg la yor da koy tëj wala di xëcc rido sa yawru bu mu fa tegaat tànk bu mu fa tegaat tànk amoon naa benn waaye gaañu ne léegi seen système mbuur mu nekkoon mooy ku ñëw bëgg am doom de ñooy kaccoor bëgguma sax jaaraat ci loolu copain bi moo ko wax ne dañ lay fas ba nekk ñu ne il faut nga tëdd kii astaghfirullah alazim kooku moom mu ngi safara am na benn camion sax mooy utiliser moom ko joxoon waaye loolu taxul mu dugg àjjana de léegi bu dee am na ñëw nañu kenn amul programme kenn amul problème clinique dafa am benn problème bu ñu am mooy siti parce que siti tubaab du ko gis benn machine du ko gis boo leen ñëwee dem leen di raxas seen biir jox leen siti boo leen demee même pas 2 semaines jabar ji ëmb am na ñeneen amuñu siti amuñu jigéen bi amul benn problème góor gi amul benn problème xamu leen lu leen tere ëmb li tere jigéen bi ëmb mooy ku góor ki la plupart buy noppalu ci rapport day fekk jour bi jabaram war a ëmb xamu ko ñu bëri dañuy foog ne jigéen bi day gis règle ba set rek bu setee rek mën na ëmb c'est pas vrai jigéen bu gisee règle nga ne 1 2 3 4 bu setee 4e jour wala 5e jour wala 6e jour continuer ngay lim 7 8 9 même bu setee 10 11 12 fii yëpp du ëmb 1 ba 12 bii du ëmb 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 du ëmb xam nga fii yëpp 3 3 3 la 4 baaraam yi bii 2 la fii lay ëmbee 13e 14e jour c'est-à-dire fii jigéen di ëmb mooy les 12 dernières heures du 13e jour et les 12 premières heures du 24e jour donc ci 24 heures bi lay ëmbee d'accord gis nga 14 bi ak 14 bi mooy 28 mooy cycle jigéen lii école da koy jàngale non nit da ngay mayu yàlla d'abord jàng médecine boo àndul ak may yàlla doo faj kenn léegi dégg nga bu baax sëñ Saliou comprendre nga bu baax comprendre naa bu baax bu baax gàtt awra du tere nit am doom gaaw a daanu du tere nit am doom même bu dee nga dugg rek daanu sa jabar mën na am bu dee amoo problème ma ñëw dégg nga wala dëggoom yow jigéen mën na di flirter fekk dafa vierge flirte bi rek góor mën na la fooy rek ba ëmbal la nga daje sëñ Saliou bu ba boobu moom du sëñ Samba Sow boog laay wax nga daje Samba Sow bu bandi ngay naan damaa bëgg garder sama virginité mu ne waaw dañuy flirter ngeen def flirt intense mu jël awram di ko raay ci sa awra mais bu jouiree bu Samba Sow dafay exprès xam na day yàq sa àdduna de ci bunt bi rek mu jouir pouf xam nga G la G bi dugg na rek jigéen bi mën na ëmb bëri na xale yoo xam ne noonu lañ demee léegi nag mu ëmb fekk dafay vierge moo tax moytu rek góor moom bu ne ma gis slip bi nga sol dawal parce que les xale jënd na woo bët waaw mu ngi ne rek mu ngi mel ni da ngay waxtaan ak benn góor Facebook wala WhatsApp bu commencé naan je peux avoir ton album fais-moi voir tes photos nga yónni ko fi nga solee jiit yi yére yi mag yi nangam nangam ah c'est joli hein wallahi waxagul c'est joli am na lu muy xaar de photo yooyu mu soxla am leneen lu mu soxla yow kay buñ la nee photo rek de je n'ai pas je prends plus de photos nga noppal mu ngi mel ni da ngay gën a góor bu la xamee ba noonu takk dans 1 mois dans 2 mois lay doon mu xamaat la dans 4 mois lay doon mu xamaat la ñetteel fois dans 6 mois lay doon mu xamaat la 5e fois dans 10 mois lay doon mu xamaat la 6e fois dans 1 an lay doon mu xamaat la 7e fois bàyyi na la wuti na keneen kon daal nañ ko takk moom dëgër yow góor di nekk ak yow ne bëgg na la ngay jóge seen kër di ñëw
boo ñëwee nekk ak moom bëggul sax nga ñibbi tellement il veut t'accompagner mu ne la xaaral ba bâtiment bi jeex damay tabax ba pare tabax bëggu la tonne ciment rek takk na jabar munoo ko nekk côté Espagne ñecc ba ah waaw pourquoi pas ma jox jigéen ñi benn astuce bu la góor doxaane ne daf la bëgg ne ko wallahi loolu rek laa soxla ku ma bëgg rek laa soxla ouh je suis enchanté oh là là mais je veux que tu me je ne cherche qu'à être aimé léegi woon ma rek bëgg nga ma trouve-moi juste l'amour rek nga yem fa bu dee il est sérieux il va te prouver l'amour bu dee il voulait juste tes fesses day daw day naan kii nag moom xaalis da bu bëgg ma koy may dépenser ci moom na dem ah oui man sama yaay dundal ma sama baay dundal ma def ci man li may def fayal ma sama école wala cheveux naturel bi nga gis ma sol ni mu chéré crème bi may diwa rek 15 000 lay jar nga naa ma ci même rek amour gratuit y a pas de gratuité en amour l'amour n'existe pas y a que les preuves d'amour qui existent da ngay ñacc ma ñacc ne dem ful yaa ngi jox xale jigéen idée ah dama leen di jox idée caga amul Sénégal jigéen ñi dañuy ut fu ñu mën a amee confiance des épaules où se coller nga nax leen ba ñu am confiance ci yow ngay am na sax ñu leen di naxee ay j'ai trop de déception kii defal naa ko lu nekk kii defaloo kenn woonoo ma preuve bi di dëgg la léegi yow t'es obligé mu dootoo mën a ñaan da ngay naan su ma ko nee nii encore def foog ne comme ki dem la ngay joxe sa bopp nax na la je m'en fous te gars yi bëri pexe boo amul xaalis daal man doo laal cagawuma nag caga sax moo la gën caga kay day laajte du demee noonu mais yow nga bëgg a joxe sa bopp rek gratuitement après ñu sànni la lu tax monde bi ñu nekk nii soo amul xaalis sa yaay sax bëggu la billahi ay waay ut leen xaalis xale jigéen ñi dal leen laaj xaalis weer bi fayeeku ma c'est pas vrai te ngay xëy wala weer bi damaa bari charge ah kon kay yow mënoo maa yore yow dugguma sa kër nga naan da ngaa bari charge dugguma sa kër nga nopp ma bëgg maa def soxna dama utal lay nga xam ne kii kay jëmul kër nga yor sa 300 000 bëgg maa tàkk doo ma tàkk de amoo kër léegi lu ñuy fay luwaas fu ñuy dëkk appartement 150 000 minimum ni bu xaw a baax bi du 150 000 lay jar fi léegi la ñaata moo des ci salaire bi Kër Massar salaire 300 000 nga am léegi lan moo des ci salaire bi du 150 000 c'est 5 000 francs par jour non da nga ci war a fay courant de donc amuñu clim transport te clim 24 heures rek 5 000 la waaw transport ñëwagul déedéet waxu ko avant transport kay lekk ak naan waaw ñëw ma sa kër kay pour koyu nen du ma ndekkee croissant du ma añee coof du ma reere steak balaa ngaa dugg ci góor da nga xool poosam góor bu lay won ne ay këram la meublé appartement meublé bari nañ fi di ma fidèle nag ci appartement bi ben chaque jour bu foofu laa nga fa ne sama kër la di fekk du sama kër ñaata góor a fi ne seen kër mag yi lañ nekk wala di garder ay kër joueurs yi ak seen i oto. mais ça à la fin est-ce que du doon matérialisme affaire. matériel waaw damay matériel pourquoi pas du man ma wut ku poté loolu du matériel maa gis nga wang maa gis nga am dënd bu fees maa gis nga am hanche yu rafet maa gis ci brille je suis matérialiste boo mel ne du ma la nopp baa bi ma sol collant bi ma sol bi nga bëgg ko xaalis a jar matérialiste lan ma ne la déggoo li ma la xanaa l'amour n'existe pas il y a que des preuves d'amour qui existent yàlla kese moo jar def ci xol Sëñ Saliou du ma seeg yow nga may rey de dégg naa dëgg de
ngay naan ñi wala lu ñu for ñu bokk ko. On n'est pas au 20e siècle, on est au 21e siècle. jël sama ndaw profiter sama jeunesse ak sama beauté su ma demee ba fane parce que sa kër neexul nga dem uti ñaareel boo amee xaalis balaa maa dee jigéen bi naan am na jigéen naan ñooy porte bonheur yow porte bonheur yow mosoo am doom yow porte bonheur nga seen kër baadool la amul étage amul dara yow booy porte bonheur doo porte bonheur seen kër koy porte bonheur parce que tombé waral gaaf tàkk naa rek am naa liggéey nga naan porte bonheur nga foo porte bonheur. waaw te bëri na ñu koy wax ah. naan kii porte bonheur waaw te su ma la fasee man maa ngi continuer di avancer. bizarrement. yow yaa ngi gën a suux nga naan porte bonheur porte bonheur nga. ok chaque jour kon damaa war a yokku yow première année bi rek la nga ma porte bonheur xanaa dafa war a nekk à vie porte bonheur ke à vie lay doon. yow jigéen munoo am doom noo may porter bonheur jigéen boo xam ne am nga 30 ans kenn bëggul man maa ñëw jël nga naan porte bonheur et puis tam ñu ne la képp ku ma gënal day avancé. waaw bëri na ñu koy wax. xoolal rek képp ku ma gënal da ngay avancé léegi yow porte bonheur nga nooy porter nit bonheur ci lu yàlla bëggul boo bu doon mariage sax nga ne d'accord nga ne képp ku ma mariel da ngay avancé waaye képp ku ma génnal yaa ñàkk jom yaa ngi may bëgg a nekk yow càgga nga di te jigéen nag bu baax day ñaan yàlla xam benn góor waaye sélection te dafa am ay jigéen yoo xamante ne am nañu 12 far wala 12 góor tëdd nañu ak ñoom amuñu 25 ans boo wax ñu ne man xam naa damaa baax foo baaxee baax moom yomb na ci yow di amoo 25 ans te da nga 12 góor waxuma sax 12 divisé par 2 6 góor avant 25 ans te da nga 6 góor avant 25 ans sa faatee mokkul musuma gis ngay julli ci waxtu gisuma nga sellal gisuma nga muuru gisuma la kaamil gisuma ngay saraxe su ma ñëwee seen kër maag yow ñoo toog te fes may fes hanche nga naan dangaa baax foo baaxee et puis dañuy naan jigéen gënumaa baax foo baaxee yow crop top ngay def nga naan dangaa baax ci réew Bamba bi yaa ngi dem Touba ni màggal a ngi ñëw sañ ngaa def crop top Touba booy ba ne booy dem daara sax di war a jaar Touba yéeg ci oto boo solee crop top doo wàcc de boo soxlaa naan de da ngay yónnee nit jëndal ma et puis da ngay nëbbatu jëndal foo mu si ndox wàcc xam nga baaxu te xoolal cette hypocrisie yàlla mu ngi lay teg bët every time malaaka yaa ngi lay teg bët every time sa yaay sa baay ñooy say kilifa ñu ngi lay teg bët every time musoo sellal ngay dem ci Sëriñ Samba Sow nga sellal quel hypocrite macha allah xoolal ñu black xaw ma lu ngeen ko kam li ñuy def nii nu mu tudd sax seen maquillage yooyu nu mu tudd make-up bi tere la jàpp tere la julli ci waxtu nga war a julli waxtu nga naan damaa make-up bëgguma sax make-up bi yàqu waxuma sax make-up sax ëpp na fond de teint yow koy xam nga kon sa fond de teint bi daa xaram bu lay tere julli waxtu te bañ a julli waxtu moo gën a njaaloo ak 69 góor différent parce que bañ a julli waxtu ak tëdd ak 70 góor différent moo yem bàkkaar la ilaha illallah après nga ne mosoo mooy yàlla yow koy ci mooy yàlla nga dëkk est-ce que nañ xoolaat suñu bopp c'est important léegi nga gis ko commenté ne kenn warul juger kenn adduna boobu lañ toll tellement adduna bi dafa yàqu
kenn waru jugé kenn xoolal ma loolu rek te yàlla ne chaque minute faites des rappels chaque minute faites des rappels nit di la naan baaxal nga naan kenn waru jugé kenn nit di la fàttali sa borom nit di la fàttali sa bàmmeel nga naan kenn waru jugé kenn ñëpp yàqu xoolal lesbiennes yi xale yu jigéen yu gën a tooy ci Sénégal ñooy ay lesbiennes billaahi macha allah docteur. dafa léegi dama am ay goro quoi moo tax dama la raconter yenn anecdote yi te damaa commencé màgg léegi damay rus parce que Tidiane doomeeraam la màgg na balaa muy dégg papam di wax yenn yi quoi comme moom léegi adduna bi yëpp xam na ko sama diggante ak moom daa saf sapp temps yi dañoo mere maag moom du ñu tuddante Tidiane doomi xaram boobu docteur du bàyyi da nga tàggatu Tidiane mooy mbaam macha allah et puis tey mu jël sama doom dem jongal ko yëgaluma barki yàlla kon def na lu la métti tey moom ak tantam ñoo complot ñu dem jongal sama xarit Fallu ndeysaan te kër gi triste na ma yeewu rek dégg muy wax yaay non parce que moom non rek la xam non ma ne waa kii lu muy non nii xanaa ki daa feebar yaa am ne koo duxiido ma ne ko tey rek laay ñàpp sa non man kii rek mooy sama joie de vivre ndeysaan nga koy jooyloo nii damaa jooy tey ba c'est pas la peine parce que dama leen mës a ne et puis dama leen ne bu ñuy jong ba mu ko yëg mais na fekk ma voyager est-ce que comprendre na fekk ma voyage comme man damay dem makk tout le temps mënuñu xaar ba ma dem makk ñu xaar fal ko 4e jour ñu wax ma ko mais lii dafa métti doo gis nga sànq damaa génn effectivement donc toppatoo ko effectivement dañ maa tooñ gën naa mere Tidiane yàlla na ko sama àq daw macha allah docteur daa sëy de est-ce que xam nga Tidiane day sëy Tidiane dëkkul sama kër de daa sëy billaahi ku ñàkk jom a ngi ñëw te amul 22 ans mooy mbaam man li ma ci naqari damay dee mu doon ma doon na sama kër yi doon na sama oto yi mu ngi yàkkamti nag ma dee pourtant may naa ko oto de waaye doyu ko sama oto yi lay gis waaw maa lay suul de soobee yàlla jërëjëf